animatrice la animatrice de religion la wàllu diine ak jamono rek laay dox ci wàllu yoonu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam rek laay dox waaye li waral lool ci réew mi laa bokk bu dara amee ci réew mi bu ngeen ma ci laajee dinaa ci wax li ma ci xam li ma ci xamul nag moom du ma ko mën di taxaw di ko mën a tontu wala ma ciy lenn maîtriser wu ma cas bi. d'accord mais li ma bëggoon a laaj moom mooy yaa ngi koy wax léegi ni Pape Cheikh Diallo. c'est-à-dire que da nga ñëwoon fu jël permis pour wut permis de visite pour visiter Pape Cheikh Diallo wala. bien sûr dama ñëwoon pour jël permis pour visiter Pape Cheikh ndax Pape Cheikh sama mag la. j'assume devant tous les caméras ne sama mag la ndax man ak moom ñoo bokkoon yaay déggeen Chimère Diallo macha allah suñu yaay ji yàlla na xippee ji àjjanay firdawsi Baye Cheikh man ak moom suñu fréquentation nee naa man li ma koy gis bëriwul waaye xol yi ñu ngi gisee saa su nekk ba ma gëjee gisanteeg moom yàgg na ba ma gëjee dégganteeg moom yàgg na mais man ak moom ñu ngi communiquer saa su nekk saa bu ma ko bëggee wax parce que moom lenn mooy defoo mooy du jël téléphone loolu dama ko dem ba comprendre ko ci ma jàpp ne mu ngi ci jàmm mu ngi ci salaam te tànk buy nekk ci liggéey waaye li ma taxawee taxawaay mooy sa nit bu nekkee ci ay mbégte waaye bu nekkee ci ay tolof-tolof ci nga mën a xam nit ki mooy sa nit dëgg-dëgg depuis que loox man bi ma yëgee arrestation bi ba nëga ni dama feebar 3 jours mettitlu naa ko fu nekk devant que sama page devant que fépp mettitlu naa fi taxaw naa daal di taxaw ne na tuuma la xaw ma nekk yàlla rek moo xam mais jusqu'à la preuve du contraire man du ma mën a taxawee ci lenn li ma xam ci Baye Cheikh mooy jullite bëgg yàlla bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam man lu ma waay naxee ci àdduna ci lu dul Moustapha rek Moustapha moo ma ko gën a alayhi salaatu wasalaam ndax macha allah ki dem ba Cheikh Mohamed Abdallah Thiam xam ngeen ne rasul lu diis la rasul mooy ku yàlla yónni Cheikh Mohamed Abdallah Thiam ne ma sama cheikh bi yàlla na yàlla yeesal yërmande te yokk ay leeram taas ñu ci barkeem ne ma soxna jaara fu ñu ko waxatee nañ ci teg rasul kon macha allah dara ñoruma lu dul rasulillah alayhi salaatu wasalaam jàppalewu ma ko nekk ci liñ ko tuumaal ndaxte lu lislaam di bañ maa ko gën a bañ mais ay tuuma la te tuuma alalu gor la gor gu ci nekk danañ ko ci tegu tuuma ci kawam ndax ku fi baax tuumaal nañ la xaw ma nekk yàlla rek moo xam te wóolu naa sama justice su réew ndaxte xam naa procureur mi du caaxaan du foolu lii dëgg rek lay doxal RH rek lay doxal li leer rek lay doxal kon affaire wu góor jigéen gi man li ma ci mën a wax te lii ko ci muy borom ñaari tur yi rus naa sax ci kàddu gi maa ngi koy jéggalu sama borom di ko ci wax doonu lu ñuy rafetlu góor day góore góor da ngay góore ñu xam ne góor nga jigéen ñu daal di def yëfi jigéen du ma taxaw mukk di défendre loo xamante ne mooy naka sudul noonu saa moom lu ma diine mayul du ma ci taxaw di ci wax ndax man yàlla moo ma ñor yonent bi moo ma ñor alayhi salaatu wasalaam ak gaañu baax ñi macha allah kon man du ma ne man may soxna jaara rasul waxuma ci daray kaa doxuma ci daray polémique sama image fu ñu ko gisee ci wàllu diine yàlla ak yonent bi lañ ko gisee macha allah ñëw ma woon pour interview mais samay confrères ngeen il fallait que ma accepter leen ko. mais soxna jaara moom si toutefois mu nekk la vérité d'autant plus que yow li nga ko xam humainement ci loolu ngay wax te ci tuuma nga toll mais bu ñu demee ba cëppaandaw ñu jàpp ne ni ñu koy tuumaale moom moo dëgg di nga am déception certainement. sëñ bi yàlla bu mu doon dëgg bul yéegalaat sama tension bi yàlla bu mu doon dëgg Baye Cheikh liñ koy tuumaal yàlla bu mu doon dëgg ci barke alxuraanu karim ci barke yawmal jumaa gi man de mbaax laa xam ci moom man Baye Cheikh fréquenté wu ma ko de 100% Baye Cheikh TFM la ñu xamante yaay déggeen présenté ma ko man yaay déggeen laa doon ñawal yaay déggeen dafa dégg sama fasaaxa yaay déggeen moom ma njëkk a bëgg a dugal pour TFM pour ma daal fay liggéey Baye Cheikh ñu xamante ñu fasante kóllëre mu ne ma yow yaay sama caatu yaay dafa siis ci yaay déggeen dafa bëggoon yaay déggeen ba siis ci moom ñu fur et à mesure ñuy naxante ba mu li mu ne ma danga may baat pour ñawal ma pour bëgg doon daal di doon sama rak ab selten naa la sama rak yaay déggeen bu fi wonee ginnaaw jóge fi Baye Cheikh nattu bii dal ci kawam kon man soxna jaara rasul ma ne bëgg naa ko te bëgg naa Baye Cheikh te sur les moments de très difficile dama koy dégg de Baye Cheikh fu ma amee lu tar wala leen dama koy dégg boo ko déggul téléphone message am rek dafay lii mook oustaz Modou Fall seen pelloo doon lu ñu neex doon loo xamante ne lu metti doomu aadama yi man li ma jot li ma recevoir ci ay appel ay nit taxaw naan ma Baye Cheikh dafa mel ne maa ko jur kenn xamul lu mu toll ci kaw suuf kon nag man loolu laay taxaw pour man ñëwee ko pour soutenir ko te dama koy soutenir ba jusqu'à la bout macha allah lu ma ci góobee rek gar te liñ koy tuumaal yàlla bu mu doon dëgg
yàlla bu mu doon dëgg maa ngi koy ñaan ci barke leeru koor gi yàlla bu mu doon dëgg rafet naa ci njort te jàpp naa ne taalibe sëñ Fallou du def naka sudul noonu taalibe Alaaji Fallou rek aw bu sa du def naka sudul noonu te sëñ Fallou rek la bëgg Baye Cheikh yonent bi kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam macha allah Medinatul Munawwara fa lay darloo fa lay féexloo kon may wax gars yi di leen soññaat li leen maam Ndiaye waxoon yéen a ngi may xëcc yéen a ngi may tiimale micro may soññaat gars yi di leen wax ne leen nañu maaloo gën julleek woor maalu leen gis ngeen li ci fii enquête bu ñëw ci fii kenn xamagu ci lu la leer avocat bi rek moo mën a wax lu ci leer te jusqu'à la preuve du contraire keroog jour ba ma déggee revue de presse yi ça ma étonne ñëpp di jam jaloore Baye Cheikh nangam ak nangam ak nangam metti na ma lool ça m'a beaucoup choqué mais bi avocat am ne Baye Cheikh avoué wul ça me rassure te man gëm naa ne wóor na ma leer na ma du ma waatal kenn nag ndax nit dafa lëndam te xaw ma nu muy dundee waaye rafet naa ci moom njort ñeneen nag ñi ci laaxaale mënuma cee miimal kenn mënuma cee waxal kenn nag su dul noonu ku wéet xam nga sa bopp waaye ku nekk na la say ayibu bopp doy na la sëkk waaw kay jërë ngeen jëf soxna Jaaratullaahi Rasul bu laay Rasul seen confrère la macha allah suñu télé bu bees bi nga xamante ne mu ngi waaj a ubbi macha allah muy Naby TV fa tabarakallahu macha allah waaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërë ngeen jëf soxna Jaaratu Rasul góor yàlla yi nañ nekk góor wala ñu nekk jigéen voilà ndax ñun ay góor yàlla kenn tax maa ngi jàkkaarloo caméra bi ñun ay góor yàlla nañ waaw te góor warul yàq suñu der góor waaw yàlla bañ ko ba waaw lu góor la di def di góor mooy jiite moo def lépp léegi jigéen ñi ñooy naa sax sëyu ñoo góor ñi ndax góor ñi da am lu ñu àndal te yàlla bax na te yàlla xam na ne ñi si àndal am ñenn ñi am na ñoo xam ne ay góor yàlla lañ waaw mais affaire yooyu ñu war a bàyyi quoi ay wàllu góor jigéen waaw loolu la ñu war a bàyyi. lan moo leen di pousse xaalis moo leen di pousse ci loolu te xaalis jarul yenn yi voilà yow am nga xaalis ba pare Pape Cheikh Diallo ñëpp ko gëmoon waaw ñoom ñëpp ko gëmoon bu mu jëlee ci àndandoo yi bon yi loolu baaxul da lay yàq da lay yàqal bàyyi ñaari jeeg taxaw fi di xool ay waxu góor. mais est-ce que xaalis kese la des fois dañuy gis quand même fils bokk na ci. xaalis mais am na ñoo xam ne tamit am na ñoo xam ne deret la am na ñoo xam ne ba ñuy xale dañu koy dund am na ñoo xam ne deret la waaw am na ñoo xam ne ñoom mën nañ kaa bañ a tey mën nañ kaa bañ a tey am na ñoo xam ne deret moo koy def deret bu ñu doon xale loolu si leen di ànd ak ñoom comme man nii ma doonee xale nii bu ma duggoon si wàllum góor jigéen bi mun na koon ne du doon wëy ndax dama kaa tàmm dugg na sama deret ba pare voilà mais ñoom xam nga rek yàlla defal jàmm mais wàllum góor jigéen bi dañ ko bàyyi góor jigéen baaxul non état bi Sénégal xam nga dañ koy wax waaw bu nekkee mu ne leen baal ba bu leen baal sax waaw bu ëllëgee bu ñu ko defaatee mu di comme noonu rek waaw mu sàngara leen comme noonu waaw mais loolu du yoon quoi état Sénégal bi nag ñu ngi koy wax ñu ngi koy ñaan bu nekkee mu ne leen baal ñu baal ko Pape Cheikh Diallo tamit bu dul dara di dara tamit waaw ñun defal na lu ne waaw lu ne ay weeru koor nii waroon jëm si ñëpp Pape Cheikh Diallo la ñuy wax waaw lu ne defal nañu ko jeunesse bi la leen wax ñu doon góor yàlla fii xut bi la nañ door góor yàlla voilà ñu fi des quoi bu ñu gisee lii lañ war a door góor yàlla fii xut bi la voilà bu dëgër bi la duñu jub suñu drapeau si dara waaw yàlla nag bu yàlla bu mayeegul si kanam mais luñ liggéey ñoo ko mayee suñu bopp duñ def si affaire góor jigéen duñ jaay suñu der duñ taxaw suñu der waaw ndax ay góor yàlla nañ waaw jigéen ñi tamit loolu laay kaas jigéen ñi tamit nee nañ ñu sëyal góor ñi mais tamit loolu du yoon jigéen ñi nañ xool nañ tànn ñenn ñi góor jigéen ñu tànn ñeneen ñi voilà jaajëf merci waaw noonu la demee booy bi lu mu wax rek moo am quoi